taal bu yàlla taal ala kulli aal moom tooloo lekk te nga sànni ci mat naa fekk nag mooy jéem a def leneen moo tax kii di Ousmane Tanor Dieng parce que moom la ñuy wax waxuñu ak Massamba waxuñu ak Mademba dañu ne parti socialiste lépp lu Ousmane Tanor Dieng di def à partir de maintenant te mu bañ a respecter les textes du parti socialiste ñun loolu engagé wuñu xulóowuñu ci ak Tanor xeexuñu ci ak Tanor wante nag moom na nas ñun ñuy nas le 1er décembre 2017 incha allah dañu yàlla may fekkee talak dal si Ousmane Tanor Dieng ne lance pas la vente des cartes le secrétariat national à la vie politique lancera la vente des cartes sur toute l'étendue du territoire parce que ñun ay démocrate lañu ñun dañu nangu compétition vente des cartes loolu fan lay mujjee day mujjee ci congrès mooy may nit légitimité te nag ma wax leen nag bu ci gën a neex parce que nee naa leen maa tey noo koy fay à partir du 1er décembre 2017 si Ousmane Tanor Dieng n'accepte pas de respecter les textes votés par le congrès du parti socialiste Khalifa Sall deviendra le secrétaire général du parti socialiste te kooku dinañ ko def à travers une assemblée générale qui portera Khalifa Sall comme secrétaire général par intérim jusqu'au congrès d'investiture qui investira Khalifa Sall au sortir d'un processus de la vente des cartes.